Touba ndimbal li leen gouvernement bi di jox yàggagul waaye xalif général des Mourides borom dëkk ba kilifa yoonu Mouride moom li muy joxe fi mu ne nii tàmbali nañ ko séddale toll na nag ci junniy bërigo cib dund juróom-ñetti téeméeri bërigo yi ceeb ak ñaar téeméeri bërigo yi dugub bi suuna mu doon 80 tonnes ak 20 tonnes Hizbut Tarqiyyah la ñu sas séddale gi ñu ni ñuy def mooy ni ñu daan def rek ñeenti xiblay dëkk bi yëpp dañuy dem ba fa dëkk ba yem ñu daal di fay tàmbalee nag wut si jumaa ji bu ko defee nag ñu mën a daj kapp sancaan ya Youssou Diop ci Hizbut Tarqiyyah la bokk moom lañ ci jokkal ñu teewlu ko. Sëñ Mountakha xalifa général dem kon loolu ndigal la loo xam ne ñu jëlee ci moom la di séddale ceeb mi ngi ci dugub mi ngi ci bu dee tamit booy laaj ni mu tëddee suñ toll nii bu dee ci ceeb rek jox na ci loo xamante ne bu dee ci wolof dañ naan la juróom-ñetti téeméeri bëri ko loolu moom mooy boo xoolee 80 tonnes suñu la koy wax mooy juróom-ñetti téeméeri bëri ko loolu 1600 maanaam junni ak juróom-benn téeméeri saaku lay doon loolu moom mooy ceeb bi bu dee dugub ji 20 tonnes lay doon boo ko xoolee di ko xayma dañ naan la ñaari téeméeri bëri ko lay doon loolu tamit boo ko xoolee te ni nga ko xaymaa ci ceeb noonu lay demee waaye saaku dugub yi moom mooy doon saaku yu gën a mag waaye lu mu ci mën a doon rek ni ñu koy defee nga xamante ne mooy ni ñu ko suñu ak tëralee ñu ensemble ci wàllu ndono ñu ko daan def jamonoy sëñ Saliou ba tey di ko defal ku fi toogal sëñ Tuubaa mooy dëkk bi fa mu yem maanaam ci xibla yëpp maanaam ci penku ak soowu ak gànnaar ak Saalum fa dëkk bi yem fa la ñuy tàmbalee di ñëw nga xamante ne dañ koy ànd ak chef de village yi di def recensement teg ko ci yoon ba nga xamante ne ci wàllu transparence lenn lu ci neex dinañ leer sëñ bi muy loo xamante ne archives yi itam lañ ci war a denc dinañ ko def.